Masha Allah, jariñu bari na ñu ñëw ci li nga xamne moy ñaarël bi laacc ndaw si da fay laacc neena ana kan mo wara am soxna boy xor sax ñewon ci bu baaxa baax parce que neena borom kër gi mi ngi ni dafa am ñaari soxna waye boy xor amu sax fum leen def bari na njabot bu xeyé amul dépense mako ëmbé nonu parce que question bi da fi jaaroon mais dañuy ñëw rek ci gattal gi moy kan mo wara am soxna mais aussi kan mo wara am borom kër ñu teunk ko rek comme ça señ bi mëna développer xana ku ma soor lekk mako wara yorin bi ko ko soxla manam tay mom la lay tontu rek yalla la xam ñu bindé doom adam soxna isa muy mu nekk tout tank ñi ko tuddé njégué mar ba xawale ga tuti ñu am ab jankala légui wala ko ndaw ñu tuddé ko xalé bu goor ba xey xey doon ponkal ñu naan masseur na moy mu kalaf bu ko passé duggu na ci passé première phase deuxième troisième phase moy mag gi mom lay tuddé première as deuxième as troisième as ku xass duggu deuxième as rek da am yo xamni forcément soko bëggé soko bañé day ñëw ci yow fi nek ko sen ci kaw su muy dox amna nerf yu nelaw ay sidit yo xamni sa 1400 bu xasse mat day yew so beugé day ñew so bañé day ñew nga commencé gënt budé goor di jaxaso ku jigen ndox di génné ci yow wala budé jigen di jaxaso ku goor ndox di ñew ci yow lolu kenn ci non ku ko préparer am da ngay yew rek ni yaay li la gënt bi mo réglé ku né bis bi nga ko jëkke gis xamoo noko waxé sé yaay sour bi nga jëkke gis rek tito won yow ñepp non lañu mel baraana goor bëss bi mu jëkke gën da koy rusé nit li parce que xamul li ñëw ci mom lu mu doon koku nak moko waxuyu ak wilayé non la nek nit lu yalla xey monté la ko nga yëk benen monde bo xamne bokk tay bi nga nekkon so gisé xalé bu ndaw yalla duko tek Bakar su fekke mag duulu ci loxom amul Bakar fi na xalé ndaw yi so len bayyi won ak sen sago rek mo yalla duñ ko def parce que duñ ko xam waxtu wo degge xalé bu ndaw bu amagul fukkat ak nangam ñu ni def na ñaxu legi da ngay gone ndaw yi bo len béré fe sax ñu commencé melni gone yi di defante mais nit ñi len ci bayyi wu ñoo fop sen xel yobbu ko fo xamni ni nu xey sansé waye yent da waxone kullu mawludin yulidu alal fitra ku juddu ci kaw suuf rek garatu wilaya wali nga andale fa abawahu yuwaydanihi neena sa parents yi ñoy soppi sa yoon wi nga jëme won nga war xale bu jigen bo xamni ñettat la mugul nga commencé ko let seen let yu mag yoy ngeen di leto di jaay dom ju doj ak rafet ya nga duggal ci benen monde bo xamni do tenk wona mag rek li xewon bu jek ha mel nga xale bu jigen bu ndaw assis ñettat ñent juroom muy commencé dem école façon let yi nga xamni mom lay def ci salon ya ka tamul ko xale bu jigen bi ben nopp ye fu ne nga tax fa or ha diko duggal ci bopam lo xamni day gaaw précoce commencé dugg ci benen xalat bo xamni bi du won wal mais suñu len bayyi wala sen bop man nañu dem ba diko yalla waxe te jam rek am ci pench bi li xew ni deug na dana am waye assis bu jëk nit dana nek ci kër ba jankou ay xali goor nek fa ta rarement nga dan dig grawal yuri dana am nak mais bari wulon waye lay kër go boole ñaari xali goor ñaari xali jigen bala ñett wet dekk bi tass bu jëk jigen dana waxe domam la bis bo fotale goor sax yow da ngay ëmb te xam nga lay nax la rek mais pour yobbu ko ci ben aduna pour mu tey bofam bu la goor fotlo na nga lank bokay fotal nangam kuy ku lay dawlo fotal ku goor do la wax nga jige ko legui nak da ngay bind bol mudu mi ci koñ bi fo joxe nga ne sa dom bu jigen demal yett koko xol fi ngi koy yobbu ki yow nga ko woron ko dawlo diko xirtal te nit dong la mëna do
mais suñu bayiwone nit ñi ni yalla wax jamm rek lañu waaw ndax suñu borom waxon ni fek fukkat ak ñent dina leen fi sambulé ba seen xel du xalaat yeneen yi su fa xasse egg nak ba muy xey gënt am ndox wala mu xey gis règle forcément lay doon su xasse egg fofu nak benen monde la né légui soorale ko ak lu bari bo bëggé jamm ci mom waye mu egg fofu nak nga bayé ko muy yow yaangi nek ci ess sa doom nek cité ci Dakar am fukkat ak juroom ben juroom ñaar juroom ñet ñom prof yo xamni buñu leen di jangal philo xam nañ ko ñoo sama ni ñu lay wax nit kuy ëmb fi mi jaar ak ko xamni bëggu ëmb fi ngay jaar ak loolu kat suñu bokki jangale kat yeey koy indi xam nga penc mi lo fi tuddul ëmb fi assis ben mag dafa daan wax ni waxtu woy fekk ñaar ñu jotté wu dara nga naan ni am neen jamm te jubo ya leen bolé yalla xam nako ño xamni jotté wuñ dara ñu ngi dund normalement nga yoon assis yaa fi xam yene fi bokku ne ci koñ bi dama bëgg ngeen am jamm rek déggo damay commencé xol assis lutax ma affaire bi manam ñu wara mëna am jamm commencé ko xol légui mu gis dara wa xalé bu jigeen buy jang mom japp ngi jamm borom nga naan ko bo bañé ëmb table bi bu werté bu soné yow loy def defé musiba dika may do waaw ku goor ki nangam ñom ñoy seen xel ni wuci won yow ya ko ni ci table bi xol tuba bi lim ñu wax ah wa ñuy jang ay nit lañu yeen say ba lañu jox ci classe bi amna ci waxante wo ngeen wax ngaay dem nañ fa ba delsi kon nit ñi ñoo yaq li yalla doon liggéey do bëggon am yo xal mu nek sa kumpa ba mu jot say ay wét ak yow bo gisé régal wax ko ko say na ni ngay def goor bu gisé ñun ko ni ngay def prof bi nak ñun duñ ci bayyi en l'âge de 7 ans 8 ans 9 ans jëm kaw rañu commencé ba légui nak egg nañ ci ñu xey andil ñu ay cabine ci dëkk bi dina jaay ay compromis nako xalé bu def ci sasaat wa ñun fuñu jëm xana ñi ñoo ñu bëré lo lu neñu naan lo nako ni la li moy tax du am nangam fexé won lool bañ fi am mo gën lu bo defé li do def lé fofu affaire bi nek kon lool benen affaire la pour nga jang ci souf waye kan mo wara yor soxna dafa am ño xamni tak soxna daf leena war am ño xamni dafa aram ci ño am ño xamni dañ ko sop nit sa yu eggé ci bu amul soxna moy té man na yo soxna nañ ko may buñ sét ñak moye bi ko xamni bu amul soxna do am jamm day tiaxani té man nako yo buñ sét as bu niew bi fukki at ak ñent la may len ko dana don ab sam ci mom mo xam ko jigen ki mo xam ko goor ki nak bu ko amul dina ko defi te man nako yor may len ko ak lu as bu ndaw da ngay soxna ab sa ndjay mu ne sama dom ji matagul ta tak jabar te dom jangay tass dekk ba ku ko tuddu yaayam xulo yo mom xey andil ko bu ndaw mu dem tuddi du tax sax kat bu waré ngenté mu ni dedet du ko fi takke day xaar deuxième gosse troisième gosse quatrième jëm song mu nako maye ño yaq pinch bi lolou moy fi nek legi motax biñuy may Seyna Aliou soxna Aïssa bobu Aliou Yul Khaïs egg na ci biñ koy laccan ti yuruko bandé ba mënta ñak mbuwum la génné ñi ni Jassim Abubakar mo jëndat Jassi ji jox ko wala bok mo jëndat mum bi delo ko waaw ku fop mbubu cané lako pour nga dagan nga dée cyan nga nopi kenn ñew ni la jaayat mako yow nga jaay mako ma joxaat ko kok amul won moye waye tew takkon la soxna ci fukatam ak ñentam yoyu boba fatima matalugul lool soxna ay sétu suñu yaay ju bax ji di soxna yenen te bi 600 lañ wax ñi 7 8 waye digënté bi bu passé 6 8 ans la passé ko ci lañ ko mayé xolal lool kon téla am soxna wañiwul dara ci kiko mata am donte amugul moye kay ay sot xam nga amul do dede parce que fimu wara amé dom fek na yonté wacc kon bi muy mata am dom sax fek na yonté wacc liggéey kon lool ngay xol mag ñu bax ci réew mi am na ci ñu jox ay soxna yo xamni batay utiliser wuñ leen fi leen leen bayyi dem ndax ngu ndawé nu muñ ba dem al akhirah xamuñ ci seen aduna ji kon buy laaj kan mo wara am soxna moy ko meuseur té suñ ko mayul soxna mu wutiko nañ ko may soxna
légui nak boudé am ay njabot té mënu len yor dal parce que mom boy xol laaj bi fofu la daano néna dafa am njabot bu bari té mo mënu dara ci njabot di takkat ñaarël buñ topone diiné mu man ko dañu topu diiné lolu wax nga ko légui waxon nañ ko ci émission yi passé si assis mi da am soxna amul liggéey am ñenti doom tamul moye ben ndeg la yow yow seureum nga man féram la té tantam la man na jël ben xalé yar ko yow nga jël ben xalé yor ko kay jël ben xalé yor ko bo wa mu respect mok jabaram dina man bofam xalé li ci war man nay xoti di wodu di sang di defar na ci génné loxom mom moy papam mais bal ma yor ko yow defal ko keneen defal ko sun amé luñ ko dimbulé dimbul ko suñu dimbul bayiko ak bofam non la l'islam daan def bu jëk ñun nak da ngay bok ak nit ki mu jabot nga bako lepp mo lopp diko xass ñak jom bade mënoko paré dajalé gon yi ci réew di jur di ték rek fi né bo gisé soxlé ko am ñaari dom naan ay pilil ba égg ndér parce que bo amé ñet dom képp say bok xass la né ñaw lay lay wax mënoko mo nopi di jur di ték kër gëpp fess na non lañ lay wax fi né say mbokk yéla koy wax dé kon ñoon néna fala ndigal lañ lay wax bu fi juré ci dom bob bin nak makuna jigen kenn juratul ñepp nga wan dom bob bin xoma bon baye mom waye bob mom fi ne ko am ben dom wan nga ba jeex nga bo waxe nga ni doyna te yalla waxo na ni xali yi ngeen di bañ juddu nahnu narsuqukum wa iyyakum yuru len sen dundu yi man mayor dundu xale yi yow papa ji mayor sa dundu te lol ko lay gam nako ñu ni yalla yoro ko ñun ñokay préparer parce que may xey entreprise bi de wacc bu sa ngone joté no fayma suñu borom wut kenen ku nek sa wet ko xamni xeyul ci ben entreprise ba nak ëpp na jël fouf ëpp la njabo pour wala ndu yow yow bala wéré dé nga lek li ngay ron ba def péré ci bala wéré dé mu dessal ba dina may saku ci kon nahum warsukukum wa iyyakum yalla yoron dundi buñ d'accordon affaire bi soti té day yomb waye buñ bëggoon dal lolu mu nek dañuy jappulé ñi man nañ jappulé borom famille borom dom yi ñu dibul leen suma lako mën ta yoral waaw na lay may yeen say ma gessu la mo fay ko may la dara su fekke ma way ko may ko 10000 yow nga may ko 5000 ke may ko 5000 mu bolé lim yo suturam batay dana fa né man na am amna kër sax jox la dom yi wala mu bëgg dom mais nañ ko dimbulé ci moyen wala yimul ko ci yor gi l'islam loolu la daan def bu jëk kër biñu génné makatul mukarram sahaba yonenti te sonu tañ tass seen kër yi nangu seen jabar yi sonal leen wa ansar bin egge ci muhajiruni dañ leena wax ni ku ñew ci kër borom kër ga lay wax ni amna ben bâtiment amna ñetti neek ñaari pantre fi ne mako mom yalla dogal lol na amon na ñaari soxna comme ñew nga ak vide yoro dara legi ben neek jox na la ko amul fay du yas soxna yi man la ko yalla denk soxna yoy nak ñu gëmoon yalla lan wutek aïssa lay sama boko bëgge transférer assis mom dal ko gëdena la sappi waaw ndax mom dal ko assis gëmul yalla da bëgg tane ki gëm yalla nabul diw way mo fop ben way diko kat dama bëgg leg yi nga sét ko ci bëgg ma yéwénal ko ngir yalla nga sé ak mom ngir yalla boba soxna du jar xaaliss dañ ko may ngeen ko rek diiné bi soxna jar xaaliss nak loolu mëna tolé do fop nangam million fé rek jox ko premier cadeau ak double li ak écran plat ak yéte wara and ben way ñu nga ko mën nga jël soxna sék neeg loolu dutu yom waye bu jëk loolu amon mu tok ba yag mu na señ bi de loolu mo dama defé ni dina xawa dis téng ma jox neeg bi rek ta bayyi soxna yi xam nañ bëgg nañ ñiko mëna wax loolu lañ daan wax nga d'accord jox ko neeg bi alal ji nga waxone ko ñoko bok mu la dé lebal ma nga jax sa alal lebal ko wala nga may ko ngir yalla mu dem fop ci miñam gori mat di jaay ba man bopam wutat kër bayila ci kër machallah amon na bu jëk ñi nga xamni amuñu moy ba ndax magget na la soxna yu mag ya fa nekkon lool nga wax ak ñom ñi wi kenn ngir ku ko jappalé soxna sa nangu sé ko fa ngir sun borom amon na bu jëk fop sa soxna yewi ko jox ko diw mag ñi da nañ ko def waye boba jigen ni gëm nañ sun borom goor ñi gëm sun borom légui gëmunu yalla ñun nono banté ñaar ñu no banté nak tagal leen yomb loolu fi nekk kon lool da na bu jëk su ko defé waye bu fekkon bi diini am lu koy dundu dal ni la ndan dox wa kay jappulenté ci njabot wala jappulenté ci moy waxna la yonent yalla mu alayhi salatu wasalam tak na ci mariage précoce sina aliou
tak nako ci Fatima yalla ko may ci aras 40 jours avant waye bo moy amu fi gem yalla fi ne ndax yalla mo xexé wacc yoni jibril ne ko neel mohammed mayna aliou fatima fi mak malaka yi 40 jours jotna wacc nako defako fofu rasul lay ni lu yon du yalla wax dama koy def o ali ne ko musuma ñaan sama dom de musuma lako digit yalla lako jox moy sen fatima moy si moy sen sey ñom gis nga ko mom la yentib dal wax ni sama saaba yeb sama goro lañu dencina doomu ñaar ñi mayna ñaar yi kon ñepp sama goro lañu fatima mom mo taxon mu wax lolu ay setim kasalika neela deme gis nga ko kon lolu moy li amul bu jekk mu dess nak boole ay nik ñaari soxla man na nek rek civilisation egg na ci fimne wala bok mal civilisation lay bëgg wax sax tak soxna fi ci nasu dem kaw lax tak fa ben ñu soré ñé ci ay kilomètre téméri kilomètre ak fukk té du tay ñuy bëgg rayanté wa yor soxna fi ci nasu nga xamni du gisanté ngay xu jëma ci kaw lax 100 quelques kilomètres dox na seen digënté té sa yu ndey xu jé jogé wuti sëriñ pour taskalé wa té ñom duñu tégënté bëtt waxtu ne tay la gamu gi su féké soxna sëlé day ñëw ci gamu gi ki mom duutu am jamm bu mënuy lé jëk wax ji kërëm na nga fexé mom sëk dox bo nga fi andi bu mënuy dé mom magget gi nga tak fi na lool la ay sétan bu lay wax deuxième ba nek Dakar anniversaire bi jot na mu war ci ñëw lim lay jëk wax moy ass na nga fexé dal bu mu dugg ci kër gi mom foko mëna dalal nak ya xam ñak jom ba dé lool la soxna ci tambulé yow waxtu woné ñëw na mu nga garage Dakar ma sétiko yow do to am jam bo moytul dañ la jam park bo éggé ndox do ko mëna téw wala mu tangal ndox mu tang soodé la waw ba ya xam fu mujjé ak yow waye na lak lak bo xanté ni yow do to jax do ko faté kon lool fi rangé la ñun sétu ngir yalla nan lañ bëgg yont yalla ibrahim la lay jox moko jëk def ci magni boole ñaari soxla jigu ko won sax nak waye defon nako pour wax la ni li yalla dogal man na ne li nit ñi bañ mo fi mo doy wax ibrahim dafa tak soxla ki ñuy wax sarata wala hajara wax nañu 80 ans la ñi ni 120 ans amuñu do bañ dégg ba wara nek ci as bo xamni bu doon suñu dund yi am dom dut fess parce que ñun en l'âge de 45 ans ménopause ñew na 50 mo doto am dom 55 ans paré nga ci affaire bi ñom dañ dalé ba egg fofu banalé mu xey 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 ñak dom bi té ñom ñu ngi bëgg magget té seen dund yi wuté nak tay ndax ñom dañ dan for ci mat mi ci all bi ba ci nifi nak yi baxal ci li ñuy lek lo magget magget da ko dan def ba nga dé ba xani yow mëna tok nga ni sa borom kërëm ah man de dama bëggoon waxtaan tay soxna su baxako wax kat mais sétan du ko ci ba asi ne lañu waxtaané nga ni ko téngaw ak goné ndax ma yow ñu ngi bëgg magget ta xamuñu dundu yalla ko yoon mu wét liñu dina togal dina defal ndax yalla gëna amuñu doom sax nga man ci am doom xam nga message bi commencement bi rafet la mais sétan du ko ci ba ibrahima ni dënd baay nga ne ko nam ko xolaat bu baax li ngay wax ak ma bobu benn jabar dong la yoon téla siñu teud mu waxat koko ala waxat koko bay ibrahim ni ko set nan dal de muti keneen dal andi ko ci keri dana matis ndax nima deggo ak yow fune jaar nañ fa ma bëggon rek lu ko ne xaar yalla mu ne ko mala ko sant wala bok bu dul lol tay sama jaam bi ñuma joxon mbindan jël ko xamna jikum xamna ma fu mu sa nek ñun ñaar mo ñuy togal di ñu topato jël ko ibrahim diko xol bay ni ko wa ki xawuma ko cheikhlo ndax ni metti moniko djel ko ah ding ko man soxla ci moni wa mo nek tantam rek ni ko yere won yore ko non ah ni la defa sey bi bin doxé 3 mois 4 5 soxla sarax dag eum soxla ci amna fi nangami at eum hajja waaw setané jwar ci ginaaw di ko ni ko def nga musiba li nga wut lepp 120 ans amo ko xale bu ndaw bi ñew jël ko sey lox xam nga ni goor da bëgg doom ne ko bi wo sagane ba mu juré ko fi yo paré nga xale bi da ñew pour jël sa place fi ñi loolu leen di wax xale jigen yi ki waji tak day jëti li ci kër gi la nar fi na xale jigen mo tax amu ñu jam
fi ne fu ñu dégg al xeyr xeyr ya jog la yalla na leen yalla dimbali ngeen del suwat ci geew bi goor gi amul lu wacc rek ñew rek ndaw si maskaw ci tuway ju gatt ji bu mu jot sax amoko bay tak ñaaral li ci tek taxamu ni kan moko digalum wallahi hein yow bala nga xam nga ko ma lan bala nga lakh ma tan ko mu ñu koy waxe non seen yoy ñu wax non bala nga waaw bala nga la ki ñu lek mu ko wax kay loy wax ni mu ne ko lolay wax ñu continue ak nonu muy fop ay trac de sanni xale bi rek te moko yar xale bi daf ko ragale xel ñu ko tontu mom mer bi kala su awu xam nga ñoo graw kala son magi ñum gi ñu ngi ay système yo xamni sonaf dañ koy sanni soxna sonaf su bo guéné bala nga ñu sanni ko sanni ba bo ñëw nak ñu melni du ñom te do ko ñëmé ga wax bu goor gi ñëwé rek bu añ bi joté soxna si du añ bu baax xale bu ndaw bi bu goor gi la jé lan la du mëna wax ba yeen say bu goor gi dem mëniko téma and ak yow dem tolé mëniko di xaar mu ci kër gi fi nga tol mëniko na and ak yow du ñëmé tok ci kër gi ñi dem ba ben moment soxna si nak fessel bu baax di am bi néme ba taxaw su soxla na rendo mëniko do ko fi togué di nga togg dé waaw bir du ak fal nangam dugg na fi genn na fi nangam te ki mënatu goor gi ne ko waaw ki ni mu mel nañ ko may mu ni ko du fi amé mo ko yina dugg na ci sey bi du ci way goop nang ko gar yo ñi wax non te moko ci duggalon der bi tambuli ba yalla dogal xale bi am dom te rew diga mu ni wonam ñewu ci ibrahima yalla ko baxé mu def la mu def ak malaka yi premier jour ap lire day bëgg lamp bu leer té soxla ci da fiir joy ba gumba bëggatu lamp lamp da koy déranger borom wanen lamp da koy déranger té ap lire ak leenam da koy déranger té ibrahima ben neeg lamp té ñom ñaar fi nekkon ben pavillon la defon ci gënde bi rek croix ki fété fi ibrahima jaxlé lool loolo tax yalla ginn ko fim nekkon yobu ko fé ñu xey bu talé lamp bi ki ne ko xamon nako sama wanen bi sa xalé bi tax nga bëgg ma ray waye nangam diko yak lo xamni su ko wax su faye lamp bi lire bi yu ne bi ciow li bari lol ben goor ñaari soxna wujje ak fiir yag na fi de ki nu xey ba ciow li bari ibrahima xey tek ñeum ni soxna ndaw ci nan dem ci la genn nak mom wuti fenen motax appartement yi ibrahima wuti won na ci dekk ndar dem du yobu soxna ndaw sa dakaru ba umul jamm biko awa bi lejeel non la defon motax gaay fi ne kuñu lejeel nguuti appartement su ngeen nu baye won lepp biir kër gi lay ne waaw soxna sa ray ni ñu lay motax appartement yam buñ baye ibrahima ci biir ni bi lay amé dom ñu ngenté ko fi waye ngenté li mer bi fekki wu ci all bu la ko yobu fi makkatul mukarram nek fi samsam nek fa la ñoo joggé iraq daana ci fofu dina la wax fofu lo xamné lu yéme la xam nga yobbu sa seet bu ndaw ci all def fa ak mom ben simine xey wacc ko fa ndax respecte sa aw ni ko ma nga delu keur ga te ñew def fa fukki at ak ñaar ñewaatu manam wala bobu ay xam nga fi deux jours lañ xam mom 1200 la tok ci kay gi ñewaatu baye ndaw si ak doom ju tuti yo ci all bi baye wu fi ruy sunko suñu ruyé bayu fi sanke bayu fi mbaaji bayu fi nek ap all la ko ba mom set bi kera ba mom déplacer ne ko xaar ma fi ma ñew waxul won ko ginaaw soxla ko xol ba ak mbeugel gi ci jëkërem ñewante gi mané ko wax lool ngeen wax papa la xom fo jëm ñimi wu ko wax sax ndax yermane fa la jëm mané ko damay dem rek ki mané ko dang may wax lu leer ma yow kep ci all bi nga xane gaynde yek nangam mon ko la bëgg dem kër ga mon ko koyo bayiléel fi mu wokk bop fi nga ma andi ni xawma fi kenn ko fi bayiléel mu wokk bop soxla ci ko xana kon ma fété ak yalla mon ko kon denk na la yalla soxla ci mo sakku fi tek suñu borom jigen ji la wax ibrahima santu ko ko mo wax lol ibrahima ko kon denk na la yalla mu tok fa xaar yalla ibrahima dem ci kër aaw ba sayu toge ba yag mu xol montar mon ko loy xol ci montar bi xamna ne fi ngeen ni ne sa nekko fi sa xel mepp nga fele yoyu ñu sanenté non ibrahima togaat mu nek ci ak mom necc ak mom bu fukki at ak ñaar mat ba muy del ci fekk na xale bi mag bay daw moy natom yu bari yoyu ko yalla tek xajul ci émission bi
même bi mu déssé ci la gënt rendi ga jot ak yoy dinañ ko ñëw benen yoon inshallah waye pour wax la rek ni ibrahima mo tambuli boole ñaari soxla ci benn neek ba nopi yor doom gis nga ko kon manon na nek yor soxla ci benn neek ñaari soxla su fekkon jigen ñu déggo dégg la su fekké déggewul nak mën non mën tane ndax man nga né mo gënaaw ñu xañante bañu lorante waye buñ mënon na nek ci l'islam bañu ko parce que ibrahima yonent la ko def nako yonent yalla mu alayhi salatu wassalam dal nako bo ya ayyuhan nabiy limmatu harimu ma ahala llahu lak tabtaqa mardat aswajika sar bo bi mi wacc bo marié mi nga xamne ko ko mayon nga xamne buru najas mako mayon ay cadeau yu bari boole ci ab jam def ko mi soxnam te bamu ñewé kérok soxna ci taggu ko yentami ko man nga dem yendu ci sa kër papa moy aïssatu pour mané gisante ak soxna ci mu genn dem di séti papam soxla ci invité seigne yonté bi invité sir bu ndaw bi ci nigam beccëk wax na ni afsa wala kenen ci ñom bo wax sax téléphone amul né bu téléphone am da na mo téléphoné soxla ci wala bok mu dab ko wala mu yone xalé mu dab ko fa mu nekk ci yoon way dem diko xam nga tax bi nga taggo seigne mu bayila sitam bi ñew di te bëggul won nga fekké ko ko kay fi nga japp ko mu fam séti bayila na kon ndekete dama don jema yoxal dima yabal bu so yalla du ko fi fetay de ne wagn ñat wacc bayam bam du nuyu ci ñew rek au lieu kon mu yeg la ñew rek añ rido bi fek salam salam ci bir soxna ci nek ci bir yent bi ci kersam mu ñew tim ko da nga don sacc feñ nga yeen yoy ñuy defante non yent bi neesan ci kersa gi keur gi yeb ay soxna la lu mat 11 ngi fi bobu ak talu bi bëggul ciow té soxla ci mo wéjé ko la nak mo wax may génn sama neek ak sama lal ngay fétéral jaam nangam tan bi yent bi ni pat bo wax dina ré bari mu ko kay mu ñu mu ko bal kay mu wacc ko ben yoon mo tax goor bu ñaké pexé da na ko def sax suul nga gis ma ak mom duñ bokk kër gi mom kay dang may tak bayyi ko ba nga wacc ko japp ma jigen ñang ci exercice ci mbir sey musiba mu reey na pourquoi ngay wacc lu jabar jambur pour yow yen sa nga japp ko gor go xamanteni dang koy teye ci point wa wa ma budé lol bayina ko lolou ñak fay da ñu may la sit ci farata ci yalla ak sunna mo tak al khair assis ay sa ni la ding mom mom ding ko wacc ma na nga ni ko banako no bal wax ji banako assis nga ni ko sama giñok bay du ma fa dem pourquoi ah dem ko japp ci point na ngeen bayyi di ngeen di def aramna aramna ku ko def di nga dem sawara ko tass jalo jambo nga dajé goor go xamné da ngay fëkk bop ba mu na fa ñukku jabaram duutu ñu më fanani du yendu ji sayo wacce xol portal ndax woté na am dit wala nga tek sa dom bu ndoniko xolama sa bab buy genn nga ko duggal ci auto bi and la sa bab ba xam mo né papa ji day dem doon dox da koy bayyi sa muju jaar épicerie dox ko wona jokk jënd fa ay ngatom jënd bagage mu andil la fekk bo kër jabar ci la jëm way dom ji ko bolé tax dom ju sop day sét nak wowu lamagne bu ñew la sa papa jaar na ko sama cartante boba alakhir lay fanani loolu ñen xewal yeen soone yi da ngeen koy tek ci suuf ndaysan salo sam fi la jaar mu waxante ak soxla ci damay bayyi koko ni ko yow lo wax dang koy wat mu bëgg ci addu jibril ni cipp wax yonent bi ay sar bi ne ko yow muhammad limma ana lan motax tu hartimu ngani da ngay aramal ma ahla lahu lak duma dagalal ci yow tab taqam mardatika pour neexal sa soxla tax ma mayle keneen ci farata sunna nexal soxna ngani legui dag aram na la yow manam soxna ci aram na la pour ki ba sar wajex lu bare bare tane yalla ne ko nak dina déclarer guerre sa soxna yi comme dañ la tong wutal la ay muslimatin mu'minatin khanitatin tayyibatin sayyihatin babkar ay jank la lay may te yonti ben jank la takon ndessa on ci yeb kon duñ ay jank ñu leen tak mus nañu sey ndessa té kat nga bal ma assis waxtu wo také soxna su musse lo yag yag am bëggu té jank andi nga def nga problème waaw soxna sa day cour lay wut waaw wala nga touti sama morom mu dom nga indi ci kër gi lay wax bu ko jokké tecc ko ba mu tecc lay do fana hein waxtu wo yëf jank bo také ko musse mu na mo magget gi nga may jox ki nga xamné yow do tak sa morom yaay ngay tak
ñi jigéen ñi loolu lañ lay sanni motax ñoo côté bo jaar ak seen xéer bo dé goor yalla nak da nga leen dul faalé da nga nekk ci li nga lek lek sa maaf ak sa rekin ta japp ci yalla ku la méré nga fop sa mbaaji fanan ci wéra ndaw waaw bo amé fulak nonu ngay def deng nga nga graw yéne tibé lañ fi jaar sallallahu alayhi wasallam waaw kon da ngay am fulak ci sa bop yalla xam nako waaw kay kon dal émission bi moko topé day goudi ta ma am ay programme mom kay ñaanal barakallahu kon man na nek yalla yalla defal ni taw def ni sutura amin waaw kay kon tak dajala ay jabar man na am ci nek buñ déggo njabar gi nañ ko séddo buñ ko mënta séddo nañ jappalé borom njabot yi non lañ wara def waye bu kenn tass jabar jambur lool rek ka fi nek ba ndax fir lana sunu bana ka fir annas sayyatina wa tawaffana barik dama yakamti kon dina gëna déwalé waye dama am dédé señ dédé jëf